Faso Mbaye Diop Palmarin yaa man aca Mbaye Diop Palmarin Sénégal Burkina Faso ki ngay bëreel Kéba Diallo la tudd Mbaye Diop Palmarin Sénégal Burkina Faso Mbaye Diop Palmarin Mbaye Diop moytu la ëpp sa bëtu xoom Mbaye Diop falax ko Cheikh Sadibou Sarr a ngi noonu di dem pour bëre Cheikh Sadibou Sarr Sénégal Tanzanie ñoo ngi ci beneen côté bi Mbaye Diop am na benn Mbaye Diop am na benn point Mbaye Diop Palmarin bas ko waaw yaa ko man kii du ñeexu ñebe de Mbaye Diop am na 2 points Cheikh Sadibou Sarr am na beneen 1 point fee Sénégal Burkina Faso oh Cheikh Sadibou Sarr Cheikh Sadibou Sarr góorgóorlu Mbaye Diop Palmarin Mbaye Diop Palmarin Mbaye Diop am na 2 points Cheikh Sadibou Sarr am na 2 points oh 2-2 Mbaye Diop temps bi jeex na Cheikh Sadibou Sarr gagné na Mbaye Diop temps bi jeex na Mbaye Diop Mbaye Diop nee na day dem faar Mbaye Diop nee na day dem faar Mbaye Diop Palmarin ale Mbaye Diop nee na day dem faar a nono ga xadar ana mbina la masay wala ndax nam koy ndax nam nda dal tiixene nda dal tiixene nan nga tek no mara def ñu Mbaye Diop wax nga dëgg yaa nekk ci dëgg waar baa ngi noonu di génne bagage yi
Ringay, first to touch the sand is the dark. Ay waay Babacar Challenge lost. The winner, Tommy Jallo from Burkina Faso. The winner, Tommy Jallo from Burkina Faso.